jaay fëgg jaay lu mu nar dem na ca kanam waa koñ bi Njaay de egsi na am na lu ma jaaxal xamoo li ma jaaxal engagé fu mu nekkoon ba Njaay di dem moo ñu yem ndax ci gaala dëkk bilaay yéen waa koñ bi Njaay de egsi na saraami ci koñ bi bilaay moo ñu la jël moom la mu nekkoon ba tey ji bàyyiwu ko bilaay yéen waa koñ bi Njaay de egsi na bañ de dafa dof dof bu réew la day xaañe day dóore e gaa yi bañ rek ci dof doyul bay des bay la seet laa bëgg a toog Ablaye maa ngi nii toog ak Mbaye Ndiaye maa ngi koy wan sax sa vidéo sa spectacle bi maa ngi koy wan sa concert bi rafetlu na ko Ablaye Camara la ko Mbacke waykat boobu. waaw tubaarikàlla Ablaye nga conseil ci réew mi kenn dul dindi nga mën a way dégg di doomu buur géwal kenn da yow dina say may di saawaan di baawaan ndeysaan posé Ablaye damay dem ci may mën a ceer wax na ci wax ay yëfam gis nga jabaar waaw gox boo ki dëkkee da ngay seet la avancé sama gox ba nga def mais mën a ceer ànd ak borom këram ceer na Jóob ñu ànd ak Amadou Xot dugg biir yëmbal li fi tegoon ñu tabax lu fi ba yàqu woon ñu defar ko pare nga defar yëmbal Amadou Xot nee naa la buñ ko falee am maire moom Amadou Xot keneen kuñ fal yàq nañ doomi yëmbal la dëkk biir yëmbal xam ruqruqal yi nekk yëmbal yëpp yor xaalisam bi yéene ko waa yëmbal xool yàqu yëmbal bu ko defal waa kan la maanaam man waxuma la dara man waxuma la sax Amadou Xot waaw waaye may mun a rek dafa war a jaral waaye yëmbal ñu jàppale am jigéen ju mën góor ndax nag tubaarkàlla teel a xëy di guddee wàcc te na mu daraay góor dara xam nga lu ma neex ci may mun a mooy xelam mii jëlu ko rek tëj ko ndax may mën a boo ko neexoon mu ne daa xëcc ci parti pouvoir mais daa xool ki nga xamante ne si ne mbir doxul mën naa téye yëmbal mu ànd ak moom ak borom këram yàlla na leen yàlla defal jàmm amiin yàlla na leen fi yàlla bàyyi yàlla jox leen maire bi ñu yor yëmbal defar yëmbal avancé waaye nag gis nga yow Ndiaye may mun a nag léeg-léeg mu gis la du ma la gis déedéet gis na maa gis salaamaaleykum maaleykum salaam père ça va man nag Ndiaye sa place moom ne lu ne ngay gis xamoo ñu ma tay dama leen a xam ba leen di xàmme père yow xàmme woon su ma leen di xàmme yéen la ñu daf ci photo bi photo papa la photo Papa la Fouta yow nan la ñëwee taf suñu photo taxawal nga wax déglu ma boy kii sama amul lu may wax ak yow kam ka wax na dëgg nag kam ka fekkuma fi nag man maa noppi yow père yow naka la ñuy ñëwee fii nga ne Boubacar Diallo sa nit la indi fi suñu teraak bëgg ko fay taf xanaa au moins sax nga bàyyi ñu taf ko si noonu kase la moo tax boo leen di politique may ma rek la moo tax boo leen di politique xamoo leen ku fi ne ak ku fi nekkul la moo tax boo leen di politique nit ñi rek leen intéressé mooy nit ki nga xam ne mbir na leen am na mbooloo rek ngeen xëcc ko def ko serviette di ko baab man kenn du ma baab déglu ma même tuuti wax moo jaru mi bari wax di li ko guddal ak gàttal bañ fi tefee suñu teraak dafa fi sax 2 secondes yaa ngi may dégg suñu 5000 nga bëgg ñu tegaatal ñu ko fii tout de suite xam nga lu ma bëgg ngeen dem ci non père wuy ma wax ji laa mënul kon yow sa aajo dafa wax ji mënoo ko sa aajo dafa wuy ma fii xam père xanaa yow dama ne loo dégg yow dama seen jox leen ñu dem booy néegi neegal kii moom koo xamul dégg na ko France karatéka fa gën a màgg kii benn coup la ko dóor mu dee dox leen rek ñun ay France ak ki Angleterre ñun suñu yoon ñëpp teg lii lu ñuy jaay booy yow da nga am mooy sax booy seen vert yi nga mel ni ñax nawet waaw jërëjëf waaw yow moom xoolal kii ni nit yow waaw ki ci kanam ki taxawal fii paa la wala xale ki taxawal paa la mi sox di sëgg yàq gémmiñam gu mokk ki taxawal fii gis nga xam lu ma neex ki taxawal fii gis nga man taxaw waaye kanam gi mel na baraadab daare waaye yow su ma ubbee ki taxawal fii waaye yow sa kanam gi nga dàpp lewetal ko ba ku ñëw yab la déedéet yëpp ñu ma xamal déedéet da ngay ñàkk fay na xam nga lu ma ci dugal ay bongo sa àndal ak sabax baara mbay gi sax ma dugg ci ñoom du leneen waaye xam nga man faral ma pël Fuuta diglu leen nopp dalooti na yéen waa koñ bi Njaay de egsi na waa koñ bi kay leen xool ku ci génnul danga soxol waa koñ bi kay leen xool mbaadu ka ñandala dikkal xoolal lan ñaanal Amadou xam yónnee na Amadou xam yónnee na kii du kee waaw moom man lu ne ma engagé amul xob moo ko yónnee ci man lii moom yéeg na engagé de
xam na ni lii jot na. ndax nag ku ko def ku ne. ko wax la bëgg. dëgg la dama ni Ndiaye. waaw dama di sa wóolare ñu yàgg trop. dëgg la te ñii Amadou Xot moo leen fi yabal. menn ma sama mère bi te ku tudd kooku tudd ku bëgg yëmbal. dëgg la ku bëgg jeunesse yëmbal. dëgg la ku bëgg ay artistes yëmbal. dëgg la ku bëgg ay mbëru yëmbal. dëgg la moo fi yabal ñii nag. tey dañoo fas yéene woon ñëw rek. pour taf taraak bi ci koñ bi. engagé. mbir mi daa mel ni sotti def ci la. nga ni ma ndax fi ma toog maa ngi wax mbaay mi. Maymuna ak Thierno Ndiop jëkkëram ak Amadou Xot. jëf dëgg yëmbal. jàppale mag ñi jàppale ndaw ñi. takku nag nga jël maire bi defal yëmbal. ma ne kenn moom. yaa ngi fàtte mu taafal kontaan nañu bu baax a baax ginnaaw yàlla ak yonent bi nag lépp mën naa ne engagé mii la père nga nekk si gox bi mu yéene la lu ne kii ku ko jàpp ku baax jàpp ku mën a teral doomu aadama parce que xalaatul kenn ku dul Ndiaye Fëgg Jaay gis na ni nga mel ci gox bi ba tax nag ñu bëgg a jàppale suñu maire bii di Amadou Hott mu defar fii bañ toogee nag ak engagé xalaatul kenn ku dul yow mu am ci yow confiance moo tax ñu ñëw ba fii taf suñu traak te xam nañ ni yow di ñu dimbali élection présidentielle kañ la te ñu ngi waaj a def am maire maire nga dama la loo tëgg rax ci peu meeting bi lañ bëgg fan yi du yàgg incha allah dañoo bëgg nga def sa délégation bu mat sëkk ànd ak ñëpp daal di donc ki leen yónni si yónneewul woon sax man moom laa faral xam nga la moo tax ñu dañu am vision dañu am suñuy bët di xool gumba wuñu pat ñu laaj wuñu ay doomu yëmbal lañ juddoo yëmbal lañ yaroo yëmbal lañ màggee ku fi xam ne ku fi deful xam ne ay gis nga ci la yoon daful dina jàpp xam naa ba fan yii foo jëm engagé xam naa tey dal nga ci moom Amadou Xott rek dal nga ci de ñaata nga yor engagé séddu ñu lu mu ci mën ci dalee kay dara ump leen ci ñëw nañ xaalis bee ngi ni ñu joxe ci suñu biir wuy ma man wuy ma même bu ma ci fàtte man fàtte woo ma waaw ci lan dama lay wax ci naka boo ma téye dama lay ñuus ci naka Ndiaye ci kanam maa ngi taxawal nii sa gàttaay nga mel ni petit pois toogal ni ma wax la petit pois bu ñoragul dafa leen dina jàpp leen engagé rek ma wax Amadou Xott yi buñ fi ñëwee yàlla ak man moo tax kii dina fi génn jox la ñaari tentaw yow mu jox la benn muy 30 000 doo ma jox sama Amadou Xott ba may xam force damay laal force mais mën a cër moom mooy Amadou Xott sama wax ni xaalis mais kan ko fi indi kan ko fi indi kan ko fi indi force dag may jox sama xaalis yow doo sax Ndiaye yéen rek ñen doo ma jox sama xaalis dafa réew ba nëb kii yow mu ko fi indi yaa tooñ
man engagé ba mu taalee sàkkatu jàmbur ba jënd ko la fële woon ci moom. fukki dërëm doo ko laaj. loolu xaw 30 000 ku nekk jël force dinaa jot sama xaalis naa xam yéen ko ci attaqué man ak moom ko ci attaqué koo ñeme. wuy ma damay jot sama xaalis force yéen yéenay ñan dinaa fi indi booy Amadou Xot yi ñu génne 30 000 ngeen force damay jot sama xaalis loo leen bëgg rek laa bëgg loo leen bëgg rek laa bëgg. taxawal yow lan la kañ nga mel ni 30 000 jël sa ñaar boo ko lekkee yàlla bu mu rees yow nga jël sa paas jox ko engagé nga naan ay indi jël xoolal mbaay damaa bëgg nga réglé xoolal mbaay damaa bëgg nga réglé indi xaas bi ban xaas sàll indi xaas indi toogal indi xaas maa la loo maa la laal indi léegi jox ma junni indi ñaari junni ma jox waaw léegi jox ma junni ma jox la junni indi ma jox la junni laam indi beneen bi lekk naa la bi damay lekk nit de jox ma junni jógal demal damay lekk dëmm la dama